sàkk lépp loo xam ne xam nga ko ak xamoo ko moo tax mu sàkk aljana moo tax mu sàkk arshi kursi yu mustawa mbooleem pays yàlla yu sell yi jëmm ji moo tax yàlla sàkk ndax wax na ko ne ko xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa min ajli yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama laa sàkk ngir man waaye lépp lu ma sàkk gannaaw dama ko sàkk ngir yow muy seetaan ñu koy soroxal di koy sonal ba yaramam bi di nàcc malaaka yi waaw yàlla daal moo mën a sàggal kii nga xam ne mooy sang-sang yi mu ne leen dem leen ngeen soxla dem leen ngeen sàkku ci moom ndax soxla na ndimbal bu ko soxlaa ngeen dimbale ko malaaka yi daal di xëccoo di daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii na ko man maa yéeg ñaari jëbal lax sa bay nii yitam ci xamata muy màkka wax leen ma rek ma tàppale leen seen kaw ñu daal di dee kii ne ko maa yilif ngelaw li wax ma rek ma daal di leen naawal kii ne ko maa yilif géej gi wax ma rek ma daal di leen lebal kii ne maa yore suuf si wax ma rek ma jàllale ko seen kaw mu ne leen déedéet bëgg naa lopp loolu damaa bëgg seen ndigg yi ñoo xam ne dinañ gëm yàlla dina ragal yàlla dinañ nekk jullit ñooñu laa bëgg wallaay ñoom waaye ñoom ñu teelul ma bu nekkul jullit tamit man sama yoon nekk ci allahumma ji xaw ma koy noonu la yàlla yow yàlla ngi leen jógal ndax dañoo xamut buñ ma xamul tamit ëllëg seen doom yàlla nañ ko dugg ci yàlla dugg ci lislaam moom koy ñaan ak a néewoon doole matuñu woon junne léegi julli ñi àgg nañ ci 2,250 millions 2,250 millions man mun naa waxaat tamit li ma waxoon ci bàyyil hada indalla ala shay'in bi innamaa yadullu ala sidqi da'wa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fekkee ne li am na lu muy tegtal rek dafay dëggal wooteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne diinam mooy diine l'islam mooy diine incha allah inna diina inda allahi islam wa man yabtaghi l'islam diina falan yuqbala minhu diine yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam islam te muy diine yàlla dëgg ku ditoo diine ju dul bii rek yow amoo diine yahud yi lu ñu bëri alal bëri pexe bëri lu ne ci àddina bi yëpp bu ngeen duggee Google léegi daf leen wax ne yahud yi 15 millions personnes kese la 15 millions personnes ci biir yi 2,250 war nga xam ne dëgg-dëgg lii mooy dëgg jéem ne pexe bu ne Palestine gis ngeen lu fa xew arrêté nañ ko lu ko waral ànd ak xasaayid yi nga xam ne yàqu na fa 270 milliards dollars lañ perte ci guerre bi te amuñ ci benn résultat ban diine islam mooy diine ci yàlla dëgg-dëgg ba ñu ngi sant yàlla gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo nag ne tëdd nekk Ummahaani jigéenam la ko fa Jibril fekk ci tiis woowu naqar woowu mu muñ rek borom bi yónnee ko alburaq nga xam ne moo gën a gàtt fas waaye moo gën a njool mbaam gaaw na gaaw boo xam ne fa bëtam yegg rek fay ma daal di fay dal alburaq daal di yonent bi eeg ci kawam ci gàttal rek ñu taxañ guddi gi wéwam bi daal di dal Baytul Maqdis keroog la fa fekk mboolem yonent yi ko jiitu woon téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent mu jiite leen julli suba la ñaani asamaan nag bu futihati samaa wa kaanat abwaaba ñu tijjil ko buntum asamaan Baytul Maqdis mu yëkkee asamaan si njëkk fekk yonent Yàlla Adam Jibril fëgg kooku la Jibril ko ànd ak Muhammad yónnee ko daal di koy tijjil mu jàll asamaan yi juróom-ñaar yëpp bu si nekk rek fekk dafa yonent ba asamaan si juróom-ñaareel fekk yonent Yàlla Ibrahima Jibril fëgg kooku la Jibril ko ànd ak Muhammad yónnee mu daal di koy tijjil mu continuer dem asamaan sa dem ba jeexal asamaan yi dugg ci pays yàlla yu sell yi nag keroog la dem Sidratul Muntaha keroog la dem Arsh keroog la dem Kursi keroog la dem Mustawan keroog la dem Baytul Ma'mur di dem ba dem waaye jeex mu delloo lépp lu bàyyi koon ci moom ci ngelaw mu delloo ko ngelaw li lépp lu bàyyi koon ci moom ci suuf mu delloo ko suuf si li bàyyi koon ci moom ci ndox mu delloo ko géej gi delloo ci haqiqatul Muhammad yi bi nga xam ne bàyyi koy tagg nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslu usuli al-anjaali leer googu ca la loon mooy yàlla moo fi nekkoon ba fi dara nekkoon bu mu bëggee lu ko wéttali mu tax tëjëli ci boppam mu dafay tëjëli ci boppam feeñu boppam ci boppam jëmm jooju taw sa kanam moom mooy haqiqatul Muhammad yi jëmm jooju ca la delloon ba pare yàlla yankil ko fa lu koy yankil mu julli ñu ko muy li nga xam ne mooy may nit ki teraangay àdduna ak àllaaxira subhaana alladi asraa bi abdihi laylan min al-masjidi al-haraami ila al-masjidi al-aqsaa alladi baaraknaa hawlahu bu yankil ko lu mu fay yankil dem ba qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa mu jox ko lu mu fay jox
salawaatul xamsi juróom fukk loolu mu koy wàññil di koy wàññil ba muy juróom man ko maa yu bëttalu xawla la dëgg du wàññeeku di ngeen julli juróom de waaye dinaa ne ko fay juróom fukk yooyu noonu du deñ ci weer yi ci lañ amee woon ngëneel loolu waaye nag ci weer yi nag ci lañ amee Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima mi nga xam ne dama ne mawlidu nuur wal huda wal amn wal salaama wa saadatu daarayn wala Mawlana Cheikh Islam juddug leer guddug sécurité guddug itminaan ki nga xam ne yàlla ni mu néewoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin bàyyi nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man lam yahtam bi umuril muslimiina fa laysa minhum képp kuy teewoo mbiri jullit ñi rek yow bokkoo ca bàyyi nag mbiram yëpp nekkoon mbiri jullit ñi nekkutoon Sénégal rek nekkutoon Saloum rek nekkutoon Afrique rek waaye adduna bi yëpp la ndax yonent bi yàlla la ko yónnee wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin dama laa yónni nga nekk yërmande ñeel mboolem mi defi bon nag ki nga xam ne moo nekk waaris xaqiqatan li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bon foog mu nekk aalamiyatu moo tax Baye amoon rajo ci noppam daan déglu information ci àdduna bi lu xew BBC kan ban réew moo am indépendance mu bind leetar félicité la ndokkeel la ñaanal la yàlla ñaanal sa gouvernement ban réew moo am xarb mu daal di bind na leen sël mooy xal daf leen jàmm doxal leen jàmm yónni ay ñaan ku nekk xam ne guerre yi am ci diggante jamono ji bàyyi di dund resaay yi nga xam ne nekkoon na ci diggante guerre booy fora ci Nigéria nga xam ne boobu benn njabootam nekku fa benn doomam nekku fa xam nga bu fa dem moom nekkoon sax ñu naa waaw doomam yi tax muy ñaan waaye déedéet man la ñuy tëm bi umul muslimin fa laysa minhum kuy teewul ngir julli yow bokkoo ca guerre yi amoon ci diggante xalij bi Yemen bàyyi diggante Jamal Abdel Nasser ak Faysal lu mu ca dox resaay yi mu ca bind moo tax mboolem garab bu ñuy tàmpal nit ci zahir tàmpal nañ ko bàyyi ñaata garaat Senghor lu muy nekk chrétien di kàccoor très wala na mboolem médailles yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci réew mi tàmpal nañ ko bàyyi Fouta Yanké boo demee ca Mamlakatu Arabia al-Maghribi mboolem garaat yi ñuy takkal wisaam al-arsh al-malaki takkal nañ ko bàyyi boo demee ca Tunis médaille bu ñëw ak Qartaaj tappal nañ ko bàyyi boo demee ca Saoudia Fouta Yanké Nigéria fu nekk ci Afrique tappal nañ ko bàyyi ñi nga xam ne du ay julli sax ñoom Gowon ñoom Kwame Nkrumah tappal nañ bàyyi lu nekk seen discours yi boo xoolee mu ne 60% ci seen discours yi yëpp bàyyi moo ko doon bi di leen ko yónnee pour ñu koy appliquer ndax xam nañ que mooy bàyyi waaye yematu loola ki nga xam ne mboolem association islamique te ñu fukki association islamique la woon ci jamonoom membre fondateur la mun naa ko lim léegi waaye guddi gi xaju fi association bu nekk rek bii membre fondateur la ca bii uddu la ca bii rais la fa bii naib rais la ca muy ca Algérie muy ca Maroc muy ca Mamlakatu Arabia Saoudia muy ca Mamlakatu Arabia Maghrib muy ca Iraq muy ca Qahira yii moo ko jiite moo tax benn naan mu dina ma lu ñuy laajal bàyyi di koy wax ci ay karamaat joru ko boo xoolee injaazaati mi rek loolu rek doy na karaama jamono ju xat jamono ju jafe ñuy recevoir rasaay lu ne yàlla du lay jox ndigal na la demal fii ba Chine nga xam ne jamono ju benn Sénégal dama ko faa dem wala Sénégal dama ko fa sax bàyyi yàlla tàggatal ko jamono ba mu dem fa keroog ba mu dajeeg naayib rais ma ne ko ndax damaa bëgg a gis ndax dangaa bëgg a gisante ak président mu dafa dee laa daaw yooyu yëpp dafa lay ishaaraat na kii lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek man lam yahtam bi umuuri muslimiin dafa lay seen te bàyyi boo xoolee ca njëlbeenam lam doon jàngale ci roxul adab ci ñaar fukki atam يقول إبراهيم رجل الحاج عبد الله بدل الوهج بعد بسم الله الحمد لله القول العظيم يجي لم جكي موي نصيحة مني إلى أخواني دماني ورق الله عالم بير يونس صلى الله عليه وسلم موني جانغال الدين نصيحة دين كت موي لا يبير باين نيو pour لا يبير والأمة قصدي بهم أن أسوقهم إلى حضرة الرحيم إليك لما بقى ci xeeti yonent bi la wax waxut lu ma bëgg samay taalibe de lu ma bëgg sama xeet de lu ma bëgg samay soppee lu ma bëgg samay doom déedéet bàyyi lu wax wala ummatu bi ku ko dégg nag mooy ummatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam
lu ma bëgg ci xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëlee leen ci géej la dem ci géej raglu indi leen ci tefes gëm yàlla kooku mooy daawatu cheikh yàlla ñu ko yàlla fay waaye ànd ak loolu yëpp dafa lay wax ne man daal yonent bi laa bëgg yonent bi laa sopp mooy sama ruuxu fa huwa unsi wa ruuxi id dakartu muhammadan abal kawni baharul juudi aynu saxaayi jamilul muhayya maadalul xayri kaamilan jalilun azimul xulqi rabbul luwaayi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wéttal fa huwa unsi wa ruuxi mooy sama wéttalukaay moom laay wéttalu ko id dakartu muhammadan saa yu tuddee tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom ndax albaxiilu man samia ismi wa lam yusalli alayhi ku nay ci yéen mooy ku dégg sama tur te du julli ci man moo tax Mouhamed Abdullahi sirrul muxassasi Mouhamed ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamu yàlla te jaata jaam moo ko gënal ndax ba muy nekk jaam rek dafay dajeeg boromam waaye bu nekkee sang ci biir jaam gi la te moom baatab sang jaam bi moo ko gënal ndax moo gën a jege yàlla. moo tax mu ne ko abal kawni yow ki nga xam ne yaay bàyyi kawnu bi baxarul juudi yaay géeji tabi aynu saxaay yi yow daal yaay séddale lépp lu bàyyi ko ci magasin yàlla ga ndax allahu wal mu'ti wanal qasim yàlla mooy joxe waaye yonent mooy séddale lépp lu bàyyi ko ci yàlla moo tax mu ne ko jamilul muhayya maadanul xayr kaamilan jalilun azimul xulqi rabbul waay yaay ku taaru kii yaay ko rafet ki yaay maadanul xayr yi bépp ngëneel ci yow la bàyyi ko jalilun ku màgg nga azimun ku tedd nga xulqi rabbul waay gën naa ci ne sa yow ku la gën a tedd amul ci kaw suuf ndax ku la gën a taaru amul moo tax Anas wala Hassan ibn Thabit na ko wa ajmalu minka lam tura qattu ayni wa ajjallu minka lam talidu nisaau xulqta mubarra'an min kulli aybin kaana xulqta kama tashaa'u mu ne ko taaroon yow jigéen mosu ko indi ko rafetee ni yow jigéen dootu ko indati ci kaw suuf waaye ku matee ni yow tamit jigéen dootu ko indati xulqta mubarra'an da ngaa juddu amoo benn ayib amoo benn sikk mel ni da ngaa ñëw comme ni ko bëggee ci taal ci xam-xam ci jub ci sell lépp yàlla dafa la ko jégleel moo tax Mbaye ne kii moo jën a bëgg nag ndax lépp looy ut ci nit rek fekk ko ci moom ndax lan xubbu rasulullahi zeynun wa mafxarun wa amnun wa imanun wa baabul masaalihi mu ne xubbu rasulullahi bëgg yéen si sallallahu alayhi wa sallam zeynun lu neex la wa mafxarun ak tiitar la kuñ wax ne yow da ngaa bëgg yéen si sallallahu alayhi wa sallam yow da ngaa war a tiitaru kuñ wax ne da ngaa bëgg yéen si sallallahu alayhi wa sallam yow da ngaa war a rëy rëylu ndax kooku moo war a jëra tiitaru waaye tamit moo jëra bëggee wa amnun mooy sécurité wa imaanun te mooy gëm yàlla nag bu baabul masaalix yi ak mooy bunta bépp intérêt kon yàlla ñu yàlla bëgg loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotaay bi lu ko waral mooy yeesalaat suñu cofeel ak suñu bëggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax màggal ko mooy màggal lu yàlla màggal yonent bi mooy suñu idole ñun ci moom la ñu war a roy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir bon nag màggal ko day tax yàlla màggal seeni mbir yàlla yónnee seen mbir bon waa Ndima Ndiaye ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi dabal waxtu wi ndax fi ne ni léegi tey ñu salaatu waaye ñu ngi bàyyi ak les soxna Ayda mu zikaral leen tuddal leen yàlla ñu ngi ñaan yàlla seen gàmmu gi yàlla ko yàlla nagu yàlla ñu ko yàlla nagul ñaan ne ko